dina bayyi salam ngeen may ma rek ñu jël nuyo bi tek ko ci suñu loxo khalif general serigne may ibrahima ñass di nuyo suñu imam cheikh tidiane ali cissé di nuyo kilifa diine yépp di nekk Medina bayyi ngeen may ñu nuyo sargal imam jimsila imam jerejeuf kaddu gi rafet na ñu ngi sant ñu ngi gërem jim cham ñu ngi gërem ñu ngi sant serigne bay cham ñu ngi gërem ñu ngi sant chauffeur yi amical bay ña ñu ngi nuyu ñep di gërem di sant Kuda jerejeuf Musa jeregen jeuf buñu limé xagné dinañ joom motax luñuy wax rek dañuy djéggelu mu ngi djéggelu di djéggelu ndax té xaar bi yagna waye nekloon suñu ciogoré waye yaakar naané buñu fi téwul won tay di ngeen am lu len metti waye manit dina am lo xamne dina ko recc ci sama carrière politique yeb kon Omar soxna jerejeuf Omar jerejeuf Omar jerejeuf Omar jerejeuf deugul rek mo woor Omar deugul rek mo woor mala deugul rek mo woor tay sama xol dafa fess mais bettu ma si yeen ndax te li nekul and politique and ngor la and jom la and mbok la mais and talibé la te talibé Maulana Cheikh Ibrahim Niass ni rek la mëna mel kon motax damay gëreum di sante Cheikh Ibrahim Diallo Cheikh ya nga def liggey bu rafet machallah man damay tok mané ki luma ko defal lu jar mu jog dima defal li fuma ko taxaw lu jar mu dima defal li lan la xam lu tax mu dima defal li waye nak ku ko deg tay nu mu waxe ñu xamne sama jëm ji yëkëti wuko sama tour bi yëkëti wuko mais mission moko yëkëti deug la té mission bu ko mësa yëkëti dox nako ba mu yëg kon Diallo jërëjëf ngi sant bu baax di gërëm bu baax ba légui nak lu ci dess moy ki bi wax nako légui néna xawma militant bu amul 4-0 la sané waaw kon légui nak ki bi ubé ko na mor yow lay waxal ana mor les jeunes mor na ngeen ñew nak fum tol ni sen president nak mom scientifique la dañ koy def nak démarche scientifique keur gu nek taxaw len fa dugg len keur gu nek ngeen waxtan nak ku nek kep ku ngeen gis ne war na bindu genn len ngeen bindu ko kep ku ngeen gis ne amul carte fexel len mu am carte bu soobe yalla ñun moy yu ci war yeb pour ñu am carte dinañ ko dégager bu soobe yalla ñu bas niki tay nak bas niki tay yaakar na ne jour bi tay c'est une date historique à marquer dans l'histoire politique de Crème parce que taxaw nañ nak Medina nak yaakar na ne luñ doon yaakar nak luñ doon xalat tay won ngeen ñuko et que paré na nak bas niki tay bu ngeen bëgge weekend prochain inshallah ñu ñëwat ndax té paré ngeen woné man li paré na gis man yeen la wara wax ngeen doli ma ndax te lima gis tay bëgg naa ko gisaat te yaakaar naa ne li fi amoon 17h loolu laa bëgg a gisaatal sama bopp ak sama bopp parce que gis naa image yi kontaan naa si kon di wax ne yeen ñëpp moor jóg leen xadi fay
les maris, les jigènes, ñep am carte ku ci nek na taxaw ut carte légui nak dina metti lool dina jaxaso lool xaliss bu bari dina circuler mais ku len jox xaliss nak lek len il comprend man sama xaliss waye bu dara dessul lu dul liggey ñu xam nak ñu ñu wara liggeyal ak ñan lañuy taxawal lool da ngeen ko xamal seen bop ngeen and ak détermination dama né medina bay sumay wax medina bay ak lu mu ëmb yeb dem faire cheikh tidiane ba ci kër yi ci muju nañu fexé ba ku wara voter ñu voter ku wara voter ñu fexé ba mettre la ci condition yo xamné di nga voter parce que serigne mbay wax nako légui li concours ki la rek examen bi la non composition bi la mais examen ba nga ñew té yaakar na nak né fi ken mo su fi def examen la ci kon bok na ngeen préparer examen bi nak lu kay préparer rek lenn la moy nañu fexé ba ko wara am carte d'identité ba paré tié ko nak ku bu ñew lañ leen copie jox leen ko copie mais bu leen ko jox carte d'identité bi na ngeen ko tié parce que bëss dina ñew ñu soxla ko comme nuko cheikh waxé moy suñu arme bu ñuy démé jouru examen bi wala moy suñu arme bu ñuy démé guerre bi té loolu dañ koy soxla bu ko défé né ñepp taxaw ñepp inscrire bu sobe yalla amar dina ñew ñu continuer proximité yi mor ney fay khadifay ney mari proximité yi nañ leen ko continuer ndax té ñun ragalu ñu rentrer en contact ak base bi ragalu ñu entrer en contact ak population bi ndax té ñun ak yena magandor ñun ak yena yagandor mbubu mi yalla jox ñu considérer nañ né mbubu nak la mais mënu ñu changer ci ñu digënté ak yeen mënu ñu changer lu ñu nekk ak yeen parce que nit nak la nit lañ té yalla dimbala ñu ñu nekk talibé bay té talibé bay rek la mëna nekk ñu yaakaar na né tour wala mbubu du ñu soppi ci ñu ñëw yeen bu ngeen buggé su ngeen waré def proximité ma ñëw ñu and ñu dugg ci kër yi aw ma ci ben il faut waaw bu dé samedi ak dimanche na ngeen tan ban bëss lay doon bu ko défé ñu ñëw fu ñu wara taxaw ñu taxaw fa bu soobé yalla man prévoir na sax ñëw ñu and ñu wër kalifa yépp ma yéti di leen lu leen lu ma yëkëti légui nak bu ñu kenn waxlo dañoo am kalifa muy le président Macky Sall président Macky Sall mom lañuy dégg mom lañuy xaar mu wax waye nak paré nañ ci lepp légui nak ñu dégglu ki nga xamné mom lañ wara dégglu mu wax ñu lu ñu wara wax té lu ñu wax ñu def ko waye nak na ngeen paré comme xamagul lu ñuy wax comme xamagul lu muy def nañ paré ci lepp dëgg la lool daal la amon tay ji ni diko wax di gëreum di sante di jéggelu wat bu baax soxna yi ndax té ku tok heure bi ba légui di xaar lolou paspes la lolou tiofel la mais xam len li ngeen ma beugé fi ma len li ma len beug lu ko ram bok yaakar na ni tay ji ni Omar tan len beus bu len neex bu soobe yalla ñu ñew nak commencer def proximité Medina Bay parce que il faut ñu indi style bu bes il faut ñu indi communication bu bes il faut ñu indi démarche bu bes il faut ñu wone né ñu population bu ben la ma ngi gëreum ñëpp di sante ñëpp di leen jërëjëf inshallah jërëngeen jëf voilà merci.